waaw asalaamaaleykum. xam naa vidéo bi nag dama koy def ngir tontu laaju wala soññee wala jaaxle soo menn mbokkum taalibe ndax bu ma waxee mbokkum taalibe képp ku ne ci Seexul Xadim nga aju sama mbokkum taalibe nga. laata moom amoon na keneen koo xam ne démb woowu ma daf ma bind message saaga ma sax daanaka xaw ma xottee wor ma am keneen kook def nay menace ndax lan nee na kàddu yi ma wax ci soxna Aida ndax man maa ne ko daf doon jàppale Macky Sall bi ma ko waxee ne ko waa avant muy wax loolu dama ne ko ci lan mu ne ma bu dee kële daf ma wax ne ma ngay fen kon moom bu ma nit waxee fen baatu fen dama ko bañ, dama ko jéppi, dama ko iñaane du sama jub nag mais dafa bokk ci sama gré daa yegg ci dama iñaanee fen du question dëgg wala dara waaye dama ko iñaane daal. xam nga man affaire fen yëfu tàppeet la, yëfu buqet la, c'est pas ceddo. moo tax bi ma waxee la ma ne ko fan mu yónnee ma vidéo bi ma jàng vidéo bi ko daal di wax mooy bi may waxee ne soxna Aida masuñoo yàqal dara donte fii am na ñoo xam ne tey ñu ngi leen di topp di leen wër yeggoon nañ ci di ñu suxlu ak di ñu yàqal. am na ci sax ñoo xam ne bi ñu jëlee réew mi ba noppi président Diomaye dem fa mu ne du ñii lañ ñu waxoon. ñañ ñu waxoon mooy ay force occulte maanaam ñu doon def nangam ak nangam pour waneen daal lañ leen waxoon donte loolu lu am solo la ndax mooy li ñuy wax honnêteté waaye dafa am lu ñu waroon a njëkk a jàng lu yonent yàlla moom du jàngale ndax moom la yàlla yónni nag in huwa illaa wahyun yuuhaa lu ñu wax rek dëgg la te ñëw na ci alxuraan muy in jaakum faasixun bi naba'in bu leen xibaar dikkee wala kàccoor andil na ngeen ko leerlu kon buñ ko leerlu woon def la ca war amaana duñ leen naxe niñ leen naxe maanaam buñ leen naxee it namu ca yabu ci la. kon dama wax ne foofu dama am wax ju ma wax ku ko liir mooy soxna Aida mosuñu yàqal mosta taxaw wax ñu lu ñaaw wala mu wax Sonko nangam nag déedéet waaye it mosuñu woon a defaral it nag. kanta ñenn ñi nga xam ne ñi ngi nekk ci taalibeem wala sax waa jox ma exemple ñun ñii nangam am na ci mbokku taalibeem boo xam ne bokk na ci ñi ñu toroxal am na ci sax koo xam ne mi ngi ci jëlee jàngoro nangam ma ne ko yow tontuwaale naa la ci biir vidéo bi ndax nee na li baax fépp ñoo ànd constituer projet bi dafa am lu may bañ muy ci ñaari côté yëpp. man ci wàllu gëm-gëm ma wax ko nit ñi man su may judduwaat juróom-ñaareelu yoon ab jullit laay doon. ab murit lay doon loolu dama bëgg mu teel a leer waaye gis nga mbirum diine ñi ma xam nañ ne damaa xam ne kenn ku nekk maanaam nekkul bi may jàngit yegguma sax ci niveau bu may doonee nangam di waara ci islam wala loolu bari na Sénégal ñu ko mën a def man dama am beneen chantier bu ma gën a dox ci wetu mbatit mi ak yooyu teewul nag sama gëm-gëm ci ni ma koy pratiquer mën naa dem ba convaincre waaye damay wax foofu ne ci wàllu gëm-gëm dama ciy bàyyi kenn ku nekk mu libre ndax bu ma gisee ci mboor yonent bi dund na ak juif yi ak yahud yi ci Madina te jotewut ak ñoom dara jusqu'à ñu jóg di ko yàqal muy doog nag di sàkk ci ñoomum pexe man loolu mooy li ma gëm fekk yàqoo penc mi defoo luy jeexital ci penc mi sama yoon nekku ci su may gëmee sëñ bi boo ko gëmut sa affaire la. wàllu nangam di waxante ay waxu groupe yi ñuy waxante ay affaire murit ak tijaan daanaka du ma ci faral di àddu yenn saa yi nag ci wàllu entre ñun i taalibe mën naa ci waxtaan wala entre ñun ay musulman comme tey mën naa ci waxtaan ak yu demee noonu waaye sama vocation dafa nekkul ci sànc boobu ndax am na ñu ma fa gën a fare dafa am kenn ku nekk fi ngay fare mbir mi moo tax ci wàllu gëm-gëm dama ci noppalu. jiite naa kuréel gu ñuy wax sàmm suñu mbatit kuréel googu dafa am groupe WhatsApp ci biir muy préserver nos valeurs culturelles. man damay jàngale wolof bokk naa ci di promouvoir langue bi di ko waggar man gis ci benn abbé bu doon waaraate sant Diop mi ngi dëkk Ndar xam naa nit ñi danañ ko xam ma gis ni muy waaraatee ci wolof boo xoolee sax ñi ci jàngu bi ñoo gën a sax bu ñuy waaraate ci wolof ni muy leere naññ wuutee suñu ustaas yi nga xam ne bu ku ciy wax daanaka doo xam ndax arabe lay wax wala français lay wax wala nangam surtout ustaas boobu di ànd ak xaaral ma xaw ko tooñaale sax ndax dafa war a bàyyi tubaab yu bari mooy kii
oustaz 2.0 la xaw ma mooy kiy ànd ak Tayib doo xam ci li muy wax dara lu may nangam lu mu bëgg a wax daal mi ngi gën a wane peeg gi mu peeg nasaraan yu demee noonu te alors booy ubbee kii yooyu nag saf ma ci waaraatekat boobu ci wàllu diinay chrétien ñu tawal ko ci groupe bi mu daje woon ak jamonoy gàmmu mu am ku dugal lu concerné gàmmu ak yooyu ci laa ne ko nag sëñ bi parce que daf ci xaw a ngaañaale ma ne ko ma wax waajoo ji dindi kii ba pare far vidéo bi mu noppi laaj ma ne ko groupe bi di groupe bu jullit baat bi diis na effectivement loolu mën naa am du lu ñuy wax wala yi naam maa bi may wax mooy jullit groupe bi nekkul rek exclusivement ku nekk jullit wala nangam mooy ñëpp ci nekk culture bi mbatit mi lay sàmm kon da nga war a sàmmoonteeg pas-pasu keneen koo xam ne mi ngi ci biir ñu ànd ak ci li ñuy wax bañ a lor kenn ci groupe bi bu ñu fa jógee nag dem suñu groupe bu daayira murit ak wala daayira jullit ak wala loolu laa ci jublu woon mooy kon li ma doon wax ak soxna Aida du question en tant que murit beeg mu tënku ci ndigal ak loolu déedéet parti bi nga xam ne ci laa bokk gis loo xam ne mën na koo yàqal te loo mën a wax muy les politiciens bon dos du noonu ngeen koy waxee ba luñ jóg xapp leen ci waaye ñi nga xam ne tamit ñi ngi jógal diine di ci waxal muy imam bi di ustaas bi di sëriñ bi am na ci ñoo xam ne propagande leen a yomb muy li nga xam ne tey luy gën a tax seen taalibe fonk leen wala luy tax ñu gën a nekk ci réew mi wala nangam ak baat yooyu léegi loolu nag mën na dem ba porter préjudice suñu parti moo tax ma wax foofu te ci sama benn vidéo sax maa ngi ciy wax ne ñi jóg di patriote di wax naan waaw comme li soxna si wax nii nangam màggal wax ñu fan la ñuy nangame ma daal ci tegaat ba ci ñi nga xam ne ay murid lañ ci jóg di wax naan waaw koo xam ne sëñ bi dafa nangam di bëgg a ŋàññi régime bi ci loolu le fait que ñu jox soxna Aida ay maacuwaayam maanaam nit soxna Aida communiqué day mel ni maanaam dafa jote ak sëñ bi état jógoon di ko jàppale ànd ak sëñ bi di ko jàppale ci jafe ci yooyu laay côté di wax te loolu nag bu ci demee ba am même kii mel ni ñun maanaam régime bi fi ñëw dafa ñëw di fayul soxna Aida ba tax mu bég wala nangam foofu laa ci waxee maanaam dañu nekk ci benn terrain bu glissant boo xam ne may rek dëjaat mbir mi fi mu nekk di wane ne benn régime moo fi ñëw jubal jubanti président Diomaye li muy doon jullit wala pas-pasam wala fam fare maanaam warul di doxale ci réew mi di bunduxataal ki nekk ci bois sacré bi wala ki nekk wahaab yi wala ki nekk le wala ki nekk le ndax moom président la dafa jaboote ñëpp foofu laa doon waxee tout comme parti bi nga xamee ne dañu yor ñëpp dañ ci nekk léegi nag maanaam lu naqari kulunaay neex ñu ba mu tax ngeen jël di waxee ci soxna Aida noo xam ne mën naa dem ba indi leneen wet googu laa ci doon waxee may wax ne ci wàllu xupp nag maanaam bu nit naree jóg ne da ngay xupp Saa Wolof ci ndax dafa wax benn xalaatam ci ku mën a nekk man wax dëgg yàlla am ñi wax ba noppi ma wax seen xalaat ci réew mi gën nañoo danger soxna Aida ci ma wax sama xalaat ci ñoom te def naa ko ku ma ko ciy defal nag dinaa ko def ci fulla ak fayda mu teg ko ci yar ak teggin waaye fulla ak fayda bu ko teggin yi matee danaa ko joxe ba mu doy su fekkee ne li kooku def ci penc mi rëy na rëy goo xam ne matuta tegginal duma ci teg benn teggin ndax te mbir mi noonu la demee nit ñi yenn saa yi dañuy dof rek loolu laa ci doon bëgg a wax di wax ne na ma ko waxee rek yàqaluma dara maanaam yàqaluñu dara defaluñu dara man li ma gëm mooy yoonu murit mii ñu nekk am na ay ñoo xam ne tuddee nañ ko seen bopp jàpp nañ ne sax li ñuy def ba léegi ñu ngi ci yoon wi mën naa koo xool mu wuuteeg njàngaleem sëñ Touba lu bare ci côté boobu tey ji rek procès Cheikh Moussa Diagne mi ngi fi ki mu aju di sëñ Moussa Cissé Ndiamé ñiy wax yàlla yi doxinam bokkul ci li ma xam bokkul ak lii Moussa Diagne di woote Moussa Diagne pourtant ci diine lay wax lay nekk dafa yori taalibe ma nga fa mu nekk su fekkoon ne fa mu nekk diyaale ki taalibe moo xam la ñuy waxanteeg moom mais buñ xasee ba mu yegsi ci penc bi mën a jeexital ci penc mi bu boobaa nag procureur day jóg sañ cee autosaisir wala ku mu naqari nga sañ a jóg moo tax ñu indi bu doon loolu la rek lu waay neex waay wax parce que tamit soo nee l'islam ci nga bokk maanaam dafa am ay julit yu nekk ci Sénégal li ngeen bokk sañoo koo yàq soo ci waxee lu dul loolu ni mu wax bay tey mi ngi layal sax ci procès bi naan baqara ba naasi moo gën baqara ba naasi li mu ci jublu mooy baqara nag ak naasi nit xoolal yooyu wax pourtant mi ngi doon def di tontu cim xelam mais biñ ko laajee leen laaj yi procureur bi ko laaj ndax da ngeen baal ma ndax dangaa tux yàmba loolu buñ ko laajee parce que li mu wax ci penc bi moo rëy
di wax ne bu doon sariya daf fii àtte woo tey am na ñu fi rey am na koo xam ne daf ne man maay yàlla te ci jamonoom époque moom dañ ko jàpp rey ko parce que sariya moo fa doon dox. kon loolu tey nit ki bu dee da ngaa màndi moom ñaari façon la ba ñett màndi ci drogue wala màndi ci leeri yàlla boo mu ci mën a nekk màndi la. soo demee nag ba li ngay wax sut entendement nit ñi loolu ndax yow yaa ci wax li leen nii àtte mooy sariya ci l'islam bu fekkee sariya bi ma fi it mooy yoon wii ci bi ñu seq muy ci république lañ nekk su fekkee ne da nga def loo xam ne dafa troubler l'ordre social li lay àtte ba tey mooy sariya ji nga xam ne tey mooy tegee maanaam réew mi li ñuy àtte woo teg ko ci loi loolu la. moo tax ma ne ci foofu ma ne attention parce que man bu may wax ak nit ñi parfois foofu laay waxe tey bu dee da ngaa bokk ci communauté mouride mu am doctrine sëñ bi wax ne fii ak fii ak fii nga jëfee loo xam ne ñi ci nekk gis nañu ne dàqonte na ak loolu te loolu am na ñu koy def ñu sant Mbàkke fii am na ñu ko fi wax pataay fii ay nit sax jóguñ dañ naan daa daanu wala jël bi niñ ko mën a nangule kooku mën nañ ko nangule Aïda Diallo foofu laay waxee suñ demee bay waggar nañ ko waggar fépp man ci gëm-gëmu nit sama nga ñenewu ci mais gis nga bi ma xasee ba ne dama tànn parti bi muy parti bi nga xam ne lépp loo xam ne mën na koo gàllankoor dama ciy jóg taxaw kasaali ko même yoonu murid du ma nekk lépp loo xam ne mën na koo gàllankoor mais poids bi ma am ci fii xaj na ci parti bi ma bokk maanaam mooy gën a woyof mooy gën a diis ci tolluwaay bi nga xam ne tey moom la am maanaam boo doon yegg si ci man ñi war a régler yoon bi war ko régulariser bala ngay yegg si ba ci man day sori foofu laay waxee te lu bëri régler nañ ko xanaa kay nga tënku ci wala nga bañ cee tënku loolu moo ci nekk ci côté boobu laa wax bëgguma laal ci benn pas-pasu nit wala lii wala laa mais en tout cas fekk li ñu bokk ñu ngi koy bokk waxoo lu ko yàq waxoo lu ko nangam ak nangam dama ciy taxaw pour wax ne dugguma sax nag ci diggante murit gi ñu nekk ma bokk ko ñi nga xam ne ñoo aju ci Cheikh Béthio wala nangam la loolu bu jotoon tey ma war ci wax jàpp ne nii laa ko gisee mbindeef mënuta tee ma wax ko te bu ma ko waxoon ba pare conséquences yi ci mën a tukkee yëpp dama koy assumer yaakaar naa yaa même pas un mois si foo xam ne nii ci ñu sant Mbàkke sax ku saaga ba doyal sa morom saaga ci wax moo wax ci mooy ci kaawu nu mu tuddati sëñ Abdou Karim Mbàkke yow ku faalewut loolu da nga faale loo xam ne dafa jógee ci keneen wala keneen ak keneen pour wax ne ñun suñ borom dafa def ci ñun xaw ma de lu ma ump mais lu ñu ragal lu dul yàlla amut dee tey jii ak ëllëg ñoo am respect képp la dit mën a jaaranteeg ñun am ci moo tax may jaajëfal sama benn mbokku taalibe ku ñuy wax baabu su ma juumut fàll la tudd di taalibe soxna Aïda wooma di Saa Wolof ci njekk la dañoo waxtaan ba gindikonte lii may def nii sax moo tax ma koy def maanaam li may def nii moo tax ma koy def ndax wolof dane loo may say bañ mosal ci say soppe ndax jukkooni mel bëgguma blessé kenn mais kuy taxaw tey di ma tontu di ba jaay réew dama lay wan ne la ëpp na fii la ëppee te yaakaar naa ne ni ma ko waxee man du may wax bëgguma sax di wax ci sama bopp lu bari mu niru jimaam waaye suñ borom may nañu taw feexu li ñu ragal bariwul nañ ko àndante rek ci njekk ak teraanga du dëgg tey lii nga xam ne moom la sëñ Moussa Diagne am ba procureur sàkku ñaari at ci kaso donc 6 mois yu muy tëdd ak laaj ya ko procureur laaj da nga xam ne fee ku fa dem li procureur wax it dëgg la mu ne ko li ngay wax ba di ko woote ci yéen tey yaa ngi nii fii nga nekk te pourtant Moussa Diagne moomu ñaata yoon ngeen dégg am na ci fu mu doon wax naan bis ku ko yóbbu tribunal wala police maanaam fala say fan di am quelque chose comme ça damay bañ a trahir ay waxam tey mi ngi nii mi ngi foofu toog day xaar na nit ñi bàyyi seen dof-dof lu ki te jéem a nite loolu mooy wax ci yenn saa yi ñenn ñi dimbale leen sax mooy ñu am nattu dal leen parce que mooy tax ñu ñëwaat xam ne ci nit ñi parce que comme ni ko ñenn ñi di waxee tolluwaay boo fa yeggee nag da ngay assumer xam ne yow yaa génn ci cadre nit yow yaa dem ba xam sa entendement maanaam say vibes moo ëpp doole yu nit ñi la sëñ Abdoulaye waxoon rek kaw moom soo demoon ba ca aras ak a ñëw mu leer ñu soo ñëwee fii loo wax te ñu jàpp ne du dëgg wala ñu kii ko dañ lay tontu dañ la koy waxaat loolu moo ci am solo te kaw ga sax nag kaw moom nit mënu faa yàgg amul duus amul waañ kon da ngay ñëwaat sur terre yegg si
moo tax li maada ba wax rek dañoo ragal nattu waaye bonul jafe-jafe baax na ab diir bañ a yàgg. moo tax nattu yi dal sëñ Moussa Diagne mi lu baax la ci moom que ñeneen ak ñeneen te dama ci xam ñu am solo ku mel ni buñ naan la sëñ Djibril Seye kooku nit ku ko gën a sell ku ko gën a sàmm dib yàlla man gisuma ko, man dama ko ñee. man bu fekkoon ne bu ma nekkoon yàlla damay mel ni kooku maanaam mënuma koo nekk feneen lu may nekk yàlla mooy tax ma am comportement bu sëñ Jibi Sey yor man ma dem nekki ko pour wax na rek lu baax moom day mën a am fépp lu bon day mën a am fépp. xam nga lu ñu war a jiital dañu war a xam ne ñoo bokk réew mi muy tijaan bi murit bi jullit bi chrétien bi ka nekk ca bois sacré bi sénégalais bi lañ war a gis moom lañ war a jiital. yi kàddu laa ci doon dama ko sax fàtte woon mais dafa mérité quand même ñu indi ci waxtaan ci gindiku ci tey wax ne samay wax bu ko nit dégloo rek lépp lu nit di kii rek dama koy bàyyiwaale xel parce que bëgguma tooñ parce que man yi nit ñi di def fii am lanteeg nit dem ci yoon taxaw di layaami du ma ko def loolu moom yàlla bu ma ko yàlla nattoo ba bu ma ci am kii mais yenn yi bu ma ko doon def buñ taxawee dama naan leen maa ko def xam naa ne àttekat moom bu toogoon tey di ma àtte mooy gën a noppalu ci àdduna. maa ngi leen di jaajëfal bu baax parce que tamit képp koo xam ne gis nga ci lu la naqari njéggalu rek laay mën a def mooy ci comme ni nga xam ne moom la jëwriñ ju sell ju baax ji waxee waaye leneen nag bu ko nit bëggee teg moom bu boobaa ceetlu bi nga fiy fekk jërëjëf di leen jaajëfal bu baax a baax.